moo tax mu ne daxala premièrement daxala dugg na Omar comme jàngoon ngeen daxala fi'lu Omar fa'il dama leen pour rappel la fàttali leen seen leçon yi passé fan la dugg ñu ne fil bayti léegi fii bi mooy xarfu jar al bayti donc ismu majrur bi fii wa alaamatu jarri al kasra bu ñu doon i'rab waaw incha allah yooyu dinañ ci ak mais nga xàmmee lan mooy ismu majrur ak lan mooy jaar kon jaar bi foofu fii la ismul majrur al bayt leer na al bayt toujours kasra lay nekk mënoo wax daxal Omar fil bayta wala fil baytu mais fil bayti wadaatu teg na alkitaaba téere bi fan ala taawilati ci kaw taabul bi ala jaar a taawila ismu majrur bi ala wa alaamatu jarri al kasra xarajtu génn naa min al fasli xarfu bu nekk waxoon nañ xarfu du am sens lu dul ci bu duggee ci phrase moo tax bu fii bi fii kese mënoo ko firi mais bu nekkee ne fii la dafa dugg ci phrase daxala da nga xam ne